أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونهتديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله واحد الكريم حقار حفار وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله أفضل مخلوقين مكرم بالقرآن العظيم صلى الله عليه وسلم. ربي اسرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة لساني يفقهوا قولي وجعل كلام راشدا ومرشدا وفكرة النويل وقلبي أرشدا. إن تنصروا الله تنصركم ويثبت أقدامكم. أيها المستمعون أو مشاهدون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام ثم نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. fatabarakallahu ginnaaw ba nu sante yàlla jullu ci sangu-sang sayyidul wujud wa alimu suhud, sant sunuy ñaari wayjur, surtout sunu wayjur wu góor wi daan wax góor jigéen daara ja. tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaara fa tabarakallahu, waaye di nuyu waa ahlu bayti rasul yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu président El Hadji Bàcci Njaay. tabarakallahu di ci teg imam Taal borom xatmul quran bu neex bi nga xam ne sama aajo yi li muy bari bari lépp dugal naa ko ci fa tabaarakallaahu. di ñaan yàlla nangul ñu liñ fi ñaan lépp ak luñ fi woy ak luñ fi wax yàlla yàlla nangu ko. yàlla bu mu doon yendu kese, yàlla bu mu doon journée neen, yàlla na ko yàlla gërëm, yàlla na ko yàlla nangu. tabaarakallaahu di nuyu oustaz Mouhamed Sidibé moom mi nga xam ne moom lañ fekk si, waaye di nuyu oustaz Mouhamed mi doon waxtaan sànq mbay. tabaarakallaahu di nuyu bu baax oustaz Babacar Diop fa tabaarakallaahu, waaye di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu Serigne Omar Gueye, di nuyu Jawriñ Diallo, di nuyu imam. tabaarakallaahu di nuyu Maas, di nuyu Leyti, di nuyu ñëpp rek ndax temps bi dafa xat. jigéen ñi may nuyu suñu présidente suñu yaay sopp Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, gis naa ko ba léegi muy jaayu, ma nuyu ko ziyaara ko bu baax borom Mbuur, di ko kontaane jël nuyoo bi teg ko ci loxoom. di nuyu suñu yaay Mariama Diallo nga xam ne mooy suñu président groupe sopp nabi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne nii ñu ko soppantee nii, bëggee ko nii, àndee ko nii, te ànd bi rafet nii lañ koy àndee ba ilaa yawmil aaxir, nii lañ koy àndee ba ajjana insha allahu taala. fa tabarakallahu di nuyu suñu yaay Nogay Mbay jógee ba jasab, nga xam ni bis bi nuy waajal di ko defal sëñ Babacar Sy chaque année, ren yàlla dafa def président Bàcc mooy parrain bi, moom mooy marraine bi. loolu la yàlla dogal, incha allah ku nekk di nga séddu rek incha allah yàlla nañ fekkee. bu nu fekkee rek ñëpp ay séddu. ñuy nuyu ñëpp, nuyu waa Touba teg ko ci loxo soxna Khady Touré, nuyu waa Dakar teg ko ci loxo soxna mu ñu bokkal maam Fallou, waaye di nuyu sama mbokku Thiès bee ma àndal soxna Bintu Seck di rakk ci Moustapha Seck jàngkat. lii mu fi wax tey yéen la jaaxal waaye man jaaxaluma, man mi dëkk ak magam xam ko, kulli kuy murit xam Moustapha Seck muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ndigalu Cheikh Khadim Rasoul, ñu bokk benn koñ. maa ngi koy nuyu di ko ziar, waaye di nuyu sama turandoo moom it soxna Binta Seck wala Fatou Seck mi nga xam ni daa dawal sama yaram ndax dugg na ci xasida maamam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, waññeeku nag dugg ci sama maam. sànq dag maa laal ndax alaa yow ma xoo boobu nga way sànq Serigne Aline Gueye mi ko bind, ki jur sama yaay ak ki jur sama papa moom ñoo bokk ndey ak baay. fa tabaarakallaahu kon wax nga loo neex, yàlla na leen yàlla sàmm. àddina lii rek moo fi nekk, jigéen ak góor ñëpp la yàlla wax, jaamu yàlla amul jigéen amul góor. fa tabaarakallaahu tey nag thème bi nu tànnoon comme dañ ni ëttu Seyduna Muhammad la alayhi salaatu wasalaam, danoo tànn salaatu ala rasulillah. sama rakk ji ubbil ma léegi ci sallu alal Mustafa yaa kulla man sami'an bi nga xam ne maam Seydi Hadji Malick moo ko wax ni dee leen julli ci yenentu bi heure bu ngeen déggee turam. julli ci yenentu bi day raxas xol, julli ci yenentu bi day defar jikko, julli ci yenentu bi day maye teen. koo xeesta wala teen bu rafet deel julli ci yenentu bi alayhi salaatu wasalaam. yenentu bi nee na képp ku dégg sama tur wii te waxoo sallallahu alayhi wa sallam
yaay ki gën a nay ci nit ñi te yàlla ñu yàlla musal ci ab nay. la nga nar a tooge di wax lu sa yoon nekkul jëlal sa course nga julli ci yonent bi waxoon naa ko Mbuur dama koy waxaat fii sallallahu ala muhammadin nit ñi dañ koo jël te du fépp nga ko mën a defee allahumma salli ala sayyiduna muhammadin wa sallim mën nga koo def sax sans jàpp mën nga koo def sa waañ mën nga koo def sa néeg sa saal sa ëtt duus rek lañ la mayul nga julli ci yonent bi mais sallallahu ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ku koy wax na fekk yaa ngi ànd ak njàpp soo mënee jublu penku moo gën ndax salaatu bu doy waar la fa tabaarakallaahu kon julli ci yonent bi dafa am solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom moo wax ni ajjuma mooy bis yi gën ci bis yi ku ne xam ne ni yowmul jumaa mooy seydul ayaam mooy sangu bis yi nee na dee leen bari lu ngeen di jullil ci man moo tax jàmbar ja maam Seydi Haaji Malick lal malaanu masifa bu ajjuma tijaane toog sëy sama rakk ji tur bi na nga ma waroon a wax Moustapha May bu ajjuma jotee taalibe cheikh yi lal ca jumaa ja fa tabaarakallaahu ci lu bu neen ñett rek ni ma koy faral di jàngale bu neen ñett rek bu mu bari nan la ñuy commencé fa tabaarakallaahu